أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم واجعل كرامي راشدا ومرشدا وفكرة النبي وحلبي أرشدا. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziyaara di ñaanal sëriñ Muntaxa xalifatul muridin suñu borom yàggal ko fi lool ba naal yi nga xamante ni naal na ko liggéeyal ko Seexul Xadim suñu borom defal ko si lu kawe njortam ak mboolem xalif généraux yi nekk ci biir réew mi yëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex ba li nga xamante ni naal nañ ko si toolu lislaam suñu borom defal leen ci li kawe seen njort di ñaanal sama sëriñ suñu Seex Astu Mbay suñu borom yàggal ko fi lool ba yéene gi nga xamante ne am na ko ci toolu lislaam bi suñu borom defal ko itam lu kawe njort. ñu ngi leen di dalal fii si seen Xaadim Rasul TV di seen bi nga xamante ni dafa jox léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene ànd ak yéen ci émission bi nga xamante ni moom moo tudd yóbbul koor ñu ngi koy fas yéene def si laaj ak tontu ci wàllum diine. kii daane dafa tawat saa yu demee si wanag wa di tuur ndox bu tuuree ndox ba noppi ndox bi daadul dañ di génn maanaam day génn saa su ne fi mu toll mu yëg ni tubéy ji mi ngi tooy muy laaj li war ci moom saa yu jàppee ba pare dafa war a raxas awram donte ndox baa ngi génn muy laaj li war ci moom ndax dafa war a raxas awram balaa muy jàpp wala déet. loolu la ñuy tuddee salas maanaam ku takkoo ak sobe nga xam ni ngant la boroom xam-xam yi dañuy wax ni sobe lépp lu ci jafe moytu jéggale nañ ko mi ngi mel ni ku yore ab góom dëtt di ci génn ni waxtu wu ne mbala deret mu takkal yéreem wala takkal yaramam julli jot mu di koy raxas waru ko naka noonu ki nga xamante ni dafa yoloo sala rek saa yu julli jotee dañ ko wax ni na dem jàpp ndax te du ko mënoo dëkkee saa yu dara génne rek mu dem di ko raxasaat diine moom léppam maanaam li si jafe lu nekk rek daf la koy yombal diine moom lépp loo xamante ne daf say jafe rek dina ko yombal teggiloo ko lu si mel ni zaaru feebar yooyu noonu kon ku yore feebar boobu noonu di raxas awram waxtu wu nekk waru ko su julli jotee bu jàppee ba noppi nag sobe génn na dem julli ci dem faju yi moom bu fekkee li ñu mën a faj la dañ koy sàkku si moom bu baax a baax a baax kon si gàttal daal lépp loo xamante ni dal na la mu nekk loo xamante ni du jafee dindi la rek maanaam loolu noonu bokk na si li nga xamante ni dañ la koy jéggal waaw mooy sobe yi nga xamante ne maanaam feebar la wala nattu la boo xamante ni suñu borom wàccee na ko kon loolu mooy yaakaar naa ne moom mooy réponse bi lépp loo xamante ni moytu ko jafe na ci sobe yi rek maanaam dañ la koy jéggal. yóbbalu bis bi ñu ngi koy tibbee fële ci téere gi nga xamante ni Sëriñ Tuuba moom moo ko bind di Tazawudu Sixaar Sëriñ Tuuba nee na nga bàyyi lépp loo xam ni
soo ko defee sa koor dog bi jant bi fenkee ba muy soo li si mel ni lekk naan tux jote fen jëw ak lépp loo xamante ni dafa xeetoo lu suñu boroom bëggul kon yow mii di woor na nga bàyyi lépp loo xamante ni soo ko defee dina dog sa koor yàlla suñu boroom mi ngi xam la ne soo bàyyee yooyu ngir moom mu fay la ko ak yi ko gën mu fayee la ko ak yi ko gën a neex lool boo bàyyee lépp te jubluwoo ca def ndigali yàlla du ko taxa nekk koor maanaam soo bàyyee lépp te jubluwoo ca ndigali yàlla du ko taxa nekk koor yàlla nañu yàlla suñu boroom nangul suñu koor te defal nu dégg ak topp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu